ni taal nañu vous êtes en direct non kenn nekk fa dem nan affaire yi ñoo explosé dem nan kenn nekk fa taal nañ kër gi yëpp xale yi nekk ci biir kër gi doo leen dimbali ñu génne nit ñi nekk waaw non filmé wuñu leen non du ma leen filmé